la ma doy waar. non label bi doy na waar am jàppal fii déggal fii liggéeyante bi mel ne tu leeg màlle. benn preuve kan yoo xam ne. preuve parce que man xam naa la fa nekk jaar naa fa. foog nga jóge ñëw fii. non pas foofu nga jógewu ma ñëw fii dama fa jaar dama xam la fa ne parce que damaa dem seen concert ba taay xam naa leen. yaay fàttaliku challenge Fatou Sall Sike Dieng Makodou Birame Ndiaye man maa ko defoon maag Bada Naajo mais yi ñu waxoon yi ci biir yëpp dara du ci dëgg moo tax ma jóge foofu ñëw fukki si waale ba pare fas yéene fidèle ci moom liggéeyal ko noonu la affaire yi demee. lan la leen waxoon. mais xam nga ñoo def challenge bi après mu woo ñu nee nañ dinaa leen jox 100 000 francs Sidi Diop après ñu ñëw soirée mu jox ñu 100 000 francs deuxième soirée am ñu tëgg ko stade bi nekk Médina biñ demee ba foofu bëgg a yéeg jouer gars yi tey ñu si porte bi yaa ngi dégg ñu xëy suba ñëw kër Sidi fekk ko fa muy watu mu gis ñu xam lu ñu wax dem leen nekkuma fi loolu la wax gardien bi loolu nit dina ko wax nit kenn du ko toroxal mu toroxal ñu boobu laa nee Bada man bàyyi naa teg sama tànk kër Sidi ba nii may wax ak yow teguma fa sama tànk te li ma lay wax maa ko dund ak Sidi fréquenté naa ko tamit place Baye Niass Lascar Pa lijjanti wuñu waaw mais tamit man ku ma lijjantiwul man su may dem damay dem fi nga ma yëgee ci artiste bi ma bëgg te waal damaa bëgg yëg ma nekk doomam respecté na ma waaw di la affaire yi demee. mais est-ce que yow tamit maanaam da nga dem Sidi Diop neexul moo tax nga ne xaar ma biir si Wally Seck. non pas neex boobu man Sidi Bada laa doon àndal man Sidi bëgguma woon bokk estafa bëgguma woon bokk ci daraam dama daan dem soirée daan baal comme ñëpp mais bi ma demee ba focus ci Wally invité nañ ma soirée yoo mos xaaj bi fii yi am fii Almadi dañ may invité mais yàlla xam ne du ma fa teg sama tànk parce que man Wally rek Wally laay liggéeyal Wally laa bëgg Wally laa gëm lu mu def ànd naa ci ak moom futur président 2024. jaaxal képp ngeen nekk alors dañuy ñëw maanaam presque duñu des si waxtu waa maanaam waratul bëri wax nga ko sànq beneen keneen ki nga xam ne nii moom tamit jóge na si Wally muy kii di Ameth Thiou temps yi ngi gis benn ex faw tamit génn na tamit def ay révélation yu doy waar si moom na nga gisee yu mel noonu moo ko diggante ak waaw diggante Ameth Thiou ak Wally dama la siy wax lu tuuti rek parce que bëgguma si sori quoi Ameth papay Wally la ñoom ñaar bi ñuy ànd dama wax sax fekkewu ma juddooguma kon bu ma ci wax dama ci wax lu ma xam ñaar ñuy ànd moom du ñaax ñu laale te Wally Baye Fall la te xam naa ni trop tard dinañ àndat incha allah bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk te foog ñu laale xam nga man daal yàlla na la yàlla defal jàmm ñoom ñaar ñëpp te xam naa ni Wally Baye Fall la mais Ameth tamit Wally patron la am na wax yoo xamante ni tamit kenn du ko saam ci ay réseaux sociaux bu amee lu la metti ci Wally woo ko nga tëjoog moom ci nekk ngeen waxtaane ko mais pas wax yi gën di tasaaroo Wally kilifa la. comme yoon wax. waaw comme wax yu sew yi rek yenn wax yu sew yi rek moo andi polémique bii nii. mais est-ce que lu ngeen nangu moom la nanguwul ça veut dire que moom ful bu mu am ba bu amee dëgg boo xam ne da koy wax Wally da ngay ñëw directement wax ko par rapport ak ñeneen ñi nga xam ne tamit ñoo ngi si ginnaaw Wally mais duñ ko wax dëgg. saa waay man sama jëmmi bopp ful la laa àndeeg Wally fayda du ma booyu kenn Wally respecté ma su ma amee lu ma koy wax damay ñëw ba ci moom sëgg mën a xool lii ak lii ak lii man su may ànd nit ki man ci dëgg laay doxuma ci dara lu ñàkk caaxal wala lu ñàkk fayda su may ànd ak Wally su defee lu dul yoon damay ñëw ne ko Wally def nekkoo ci yoon su ma gisee ñu attaqué ko nekkul ci yoon damay génn ne ko nekkoo ci yoon waaw mais loolu mooy dëgg mais pas nga jël ay waxu Wally di ko tas ci réseaux sociaux yi woo ko téléphone boo ko jot am nga accès ci këram nga dem soo eggee nga tëjoo ak moom nga waxtaan ak moom loolu mooy dëgg. mais est-ce que du jalousie si côté maanaam peut-être lu ñu gisee à chaque fois Wally Seck ak Amady Badiane ñuy àndee est-ce que loolu indiwul jalousie ñoom ñaar seen diggante. non Wally ak Amady ak Ameth Thiou mën naa ne ñoo bokk ndey ak baay xëy na dañoo déggoo ci ay cadre rek te xam naa ne bu ñu waxtaanee dinañ déggoo trop tard bu ñu waxtaanee nañ ci déggoo te di ñaan kilifa yi si mën a dox tànk jàmm ñu dox ci ay tànk jàmm ba ñoom ñaan ñu jubawaat nekkaat ci jàmm waaw tamit di ñaanal suñu papa ji papa Thione yàlla ko yàlla yërëm te xaaru ko àjjana waaw. yaay jaaga tamit ñaanal ko. mama jaaga tamit suñu borom bàyyi la suñu kanam
nga mën a téye njaboot gi ci barke Seydina Muhammad maa ko koy ñaanal. mais instant yi Ameth Thiou dem na si Pape Diouf yaakaaroon ne instant yi perte ngeen ko parce que Pape Diouf moom wax nañ lu mu mënti wax nag fu mu toll nii moo téye réew. non bul ma waxal man soo may wax da nga may waxal artiste laa lay wax artiste koo xamante ne bu taxawee ñu ne kii artiste la xam nga Wally fu mu taxaw Sénégal ñaan kii dañuy xam ne kii artiste la artiste nga mooy waxal mais pas ñëwoon magu démb yi bul wax magu démb yi da nga may wax woykat man woy laa la wax woy jamono ji fii mu toll nii Wally moo teg tànk ci réew bi artiste bu fiy woy Wally du sa morom bu ngeen bokkee seen mu lekk la waaw boo wax da may wax artiste. nañ wax kon ba léegi si Sidy Diop. Sidy Diop moom mu lay wax ne artiste la parce que tamit boo gisee temps yi sax ñoo ngi tudd mariage am ak kii di Zeyna gars yi neen dëgg la gars yi neen du kii ay kii la comment dire sax clip boo xam ne dafa war a génn la alors noo gisee coono. su ma la waxee dëgg coono yëgu ma ko billahi yëgu ma ko. yow daal sa yoon nekkul si Sidy Diop. non man sama yoon nekkul ci ñoom man Wally rek Wally informe bu doon tëdd ci lal sax dinaa xam ne Wally mi ngi tëdd. mais yeneen artistes yi ngay wax di xoola intéressé wuñ ma sax billaahi yëguma ko. mais temps yii damaa gis wax sax ba nga xamee Wally Seck ba ngeen waxante yi ñaar yàggul mais bu ñu ñëwee gis Sorano Kaolack xaw ma Louga mu lay woy à chaque fois est-ce que dama watu jalousie bi du ñëw si ñeneen ñi nga xam ne ñoo la fi njëkk ñu mel ni ñoom Jumeau maa ngi nuyu sama frère yi. non pas loolu Jumeau bi ñu nekk ci Wally man nekkaguma fa tey Jumeau Wally way na leen du benn du ñaar way na leen ba taay waaw kon suñ ma woyee mënul ànd jalousie man ak Jumeau yi ay xarit la nii lañ def fu ñu mënti dem ñooy ànd yow sax da nga koy gis boo ñëwee soirée man ak ñoom ngay gis ñu taxaw kon xam nga maa ak ñoom nii lañ kenn mënul dem bàyyi sama morom ak Pape Bey tamit maa ngi koy nuyu sama xarit bi. waaw ma si diggante ak Salimata Gueye parce que dama gis dafa am benn complicité boo xam ne moom daf ko am ak si booy Wally Seck yi lan la. waaw mama Sali billaahi jigéen gënu ko parce que man damay gis ni muy sonnee ci man di ma jàppale te yàlla xam ne defaluma ko dara di jël xaalisam di ma may tabaski bi rek moo ci mujj tabaski bi may na ma 100000 te ñaanu ma ko non dama lay wax billaahi jigéen gënu ko ci àdduna jàmbaaru Wally Ballago Seck maa ngi koy ñaanal jàmm Sali yàlla na la yàlla sàmm Sali yàlla na la yàlla lafal cet yow ak Baye Zal parce que gis naa ni ngeen may taxawu te man defaluma leen dara billaahi ñaar ñi Sali ak Baye Zal dañ maa jàppale ba ma xam ne man jàppale naa leen jàppale nañ ma jour bi ma Wally njëkk a woy Sali daf maa woon ne ma bébé sama xol sedd na xam nga loolu nit ku lay yëg rek moo ko mën Baye Zal woo ma ne ma Fallou yokkal jom nga góorgóorlu nga liggéey bul déglu waxu kenn bu dugg lu sa yoon nekkul ñoom ñaar yàlla na leen yàlla sàmm loolu laa mën a wax ci ñoom. bu dee dem nag Fallou Colobane bi xam ngeen fu mu toll daal siiw Sénégal loolu Fallou Colobane la mooy indi Fallou Colobane. waaw mais Fallou Colobane moom du ma si bëgg a wax sax parce que.